asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indil seen xibaar météo li ngeen indil tey bokk na ci taw goo xam ni dinañ ko nemmeeku ci bët saalum réew mi dina sax ànd ak dënnu ci booru sud est réew mi ci guddi tey ji waaye incha allah ëllëg tamit ci ngoon jàpp guddi waaye ci loolu tamit dinañu am incha allah tàngoor ëllëg ci digg bëccëg ci daanaka digg réew mi penk réew mi ak bët gànnaar te jàppale nag ci penk la nar a gën a tàngee la nar a gën a tare incha allah bu ñu xoolee ëllëg ci digg bëccëg animation satellite bi nag dañuy won ay niir yoo xam ni dinañ ko am incha allah ci réew mi ci guddi tey ji bu tàmbalee ci boori bët saalum réew mi waaye dina sax laal boori sin saalum remonté tuuti ba boori sow réew mi te ci noonee nag dinañu nemmeeku waale taw incha allah ci guddi tey ji ci booru bët saalum réew mi jàpp boori sud est bi te foofee dina taw yi dinañu ànd ak dënnu incha allah te ëllëg nag asamaan soo xam ni dina xaw a am léeg-léeg ay niir la ñu nar a am te kon ni ma leen koy waxee ci guddi tey ji incha allah taw la ñuy nemmeeku ci bët saalum réew mi yëpp comme ni ngeen koy xoolee lu dul Ziguinchor ak Sédhiou yi nga xam ni niir yi dinañu muur asamaan si waaye yaakaar ñu am ci taw néew na fa tuuti mais bu dul loolu nag ay taw yu ànd ak dënnu la ñuy am ci diggante Kolda Tambacounda jàpp Kédougou waaye ba ca Bakel sax incha allah dinañu am taw. te bu ñu xoolee nag wàllum température yu ñu nar a am ci guddi tey ji dinañu gis ni lii ëpp ay température yu nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar la ñuy am comme ni ñu koy gisee ci boori bët saalumu réew mi jàpp Tambacounda waaye Kédougou dina am ñaari fukki degré ak ñett température bi gën a néew boo xam ne dinañ ko fekkaat fële ca Louga incha allah ci guddi tey ji digg réew mi ay température yu nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom-benn la ñuy am ca Fatick ca Diourbel amaat ko ca Linguère mais même ba ca bët gànnaar sax dinañ ko am fële ca Podor fekkaat ko tamit ci sow réew mi ca Ndakaaru bu ñu xoolee dinañu am ñaar fukki degré ak ñeent ca Thiès mais ca penk réew mi nag foofu la tàngoor gi nar a gën a taree tàmbali ci guddi tey ji ak température yoo xam ne dinañ toll ci fanweeri degré muy température yi gën a kawe ëllëg incha allah tamit dinañ fa fekkaat tàngoor ci boori penk réew mi comme ni ngeen koy gisee toujours ak Matam bi nga xam ni moo nar a am ñeent fukki degré ak ñeent température bi nga xam ni mooy gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg Bakel nar a am ñeent fukki degré ak ñaar mi firnde tàngoor gu tar goo xam ni dinañ ko fa nemmeeku dinañ fekkaat tamit ñeent fukki degré ak ñaar fële ca Podor am ñeent fukki degré ca diggante Linguère Diourbel am ko incha allah ca Louga bu ñu xoolee tamit di des ci digg réew mi ay température yu toll ci fanweeri degré ak juróom benn la ñuy am ca Fatick ak Kaolack waaye dinañ am fanweeri degré ak juróom ñaar ca Thiès Ndakaaru ak Mbuur am fanweeri degré ak benn muy température bi gën a néew bu ñuy xaarandi incha allah ëllëg ci digg bëccëg te bu ñu xoolee nag boo di bët saalumu réew dinañ am ay température yu tolloog fanweeri degré ak juróom ànd ak incha allah bu ngoon gi tàmbalee jàpp guddi sax nag ay taw yoo xam ne dinañ ko fa nemmeeku taw yuy ànd ak dënu incha allah ci diggante Kolda Kédougou jàpp Tambacounda te ci noonee nag ay taw yoo xam ni dinañu xaw a laalaale tamit boo di Bakel jàpp Sud Matam incha allah ëllëg ci ngoon jàpp guddi mbokk yi jàppaleen ni donc ci guddi tey ji incha allah dinañu am taw yoo xam ni dinañu ànd ak dënnu ci booru sud est réew mi te incha allah tamit ëllëg loolu lañ fay amaat jàpp sax ba boori Casamance Ziguinchor ak Sédhiou dinañ ci bokk remonté tuuti ba Bakel taw yoo xam ne dinañu xaw a am dënnu incha allah tey ci guddi ak ëllëg bu guddi tàmbalee waate te ci noonee tamit nag guddi tey ji incha allah dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ne dina xaw a tar ci boori penk réew mi ñu amaat ëllëg incha allah ci digg bëccëg tamit tàngoor gu tar ci digg réew mi ci penk ak bët gànnaar looloo ne woon seen xibaar météo mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam